waaw salaamaaleykum wa rahmatulah xam naa kon ñu ñëw ak yéen ci benn leeral bu am solo rek mooy ñu bëree bëri si ñun des fois da ngay xool rek gis sa bopp ci benn groupe te boo xoolee ka la dugal ci groupe ba xamoo ko même boo doon xool groupe bépp sax mën ngaa xool ba groupe bi jeex te doo fi gis koo xam léegi pour bañ loolu nag ñu leen woon benn leeral bu ndaw boo xam ne boo ko defee ku nekkul sa contact rek du la mën a dugal ci benn groupe mooy que ne boo duggee paramètre da ngay wàcc ba ci suuf mooy fii ñu la bindal groupe ngay cliquer foofu. boo xoolee fii ci kaw mi ngi lay bindal tout le monde boo ko bàyyee foofu képp ku yor sa numéro rek même bu nekkul sa contact sax mais moom yor na sa numéro rek da lay dugal mais da ngay wàcc ci deuxième bi mooy mes contacts deuxième bi boo fi wàccee képp ku nekkul sa contact maanaam koo xam ne yoroo numéro mu yor sa numéro du la mën a dugal ci groupe léegi boo ko indee mes contacts bu pare nga def terminé léegi saye képp ku nekkul sa contact moom du la mën a ajouté ci benn groupe ñu ngi jégalu nag bu wér-wér ci kàddu yi.